ma yàgg leen wax ni leen fii yàlla sun borom day mooy xool li ko soob mu def ko yëkkati na réew mi teg ko ci loxol Jomaay Ousmane Sonko nekk premier ministre am ak ñi nga xam ni ñeneen ñëpp ñoom lañ jox ay cër ñu ànd fas yéene liggéeyal réew mi ma yaakaar ni su fekkee dañ fee nekk donte fukki at ak ñaar ñu nekk ko fi ni dañuy defar ñu dem ba askan wi wàññiku ni lii ngeen di def doyatuñu jox leen ñeneen yàlla ci coobare yàlla ànd ak ñooñe ci loolu joxe ko dama defe ni réew mi dafa am lu fi am loo nga xam ni faaw ñu waxante ko te bañ a ragal foo ñu waxante dëgg saa bu nekk dama koy wax am réew nag bu fekkee da nga fa nekk teew nga ni ab jullit la réew ma ñuy tiitaroo 95% jullit te réew mi genn wàllu nit ñi duñu wax dëgg duñ ko def gëmuñu yàlla gëmuñu yonent bi kenn ku nekk daraja yañ la jox da nga koy jël au lieu nga xam ni yow ay nit nga ko seqal gënoo leen ndey gënoo leen bàyyi daraja jooju yëkkati ko teg ko ci sa loxo nga waran koo dundee ngir xam ni da nga ko am ñoo ko bokkal waaye yàlla moo la ko séddee jox la ca baat nga yëkkati baat booba di leen jëmale fu ñu jëmut te loolu dinañ ko yaatal ci ay kàddu yoo xam dégg nañ ko ci ay kilifa ñu yëkkati ko di ko wax te wax defoon naa sama vidéo yi passé ku dem ci sama site bii di Njàppandal TV di nga fa gis ma waxal ni leen di ngeen gis ñu dem ci kilifa yi diine yi di leen wax naa leen gars yi ni ñu yore réew mi dañuy toppanteeg ak di dugal ci bopp kilifa yi diine yi ay bu ñu toppante bu ñu doon toppante tey jii yaakaar naa ni Macky Sall du dem Maroc ki nekkoon premier ministre am këram kon barricade nañ ko nëgëni te kenn du ci man dara nag bu boobaa loolu mooy toppante mais ay nit ñoo nga xam ne nit dañ leen a épinglé ni dañoo luubal alali dëkk bi ñooña bu ñu leen di topp kenn wërta yëkkati sa kàddu koy gor am jom am ngor waroo yëkkati sa kàddu naan nañ bàyyi toppante ay nit ñoo nga xam ne bu yàggul amuñu woon ñaari dërëm liggéey bu ñu mën a liggéey mënu leen a may lañ yor ñooñu war nañoo lu ñu te fan lañ jëlee liñ yor loolu yoon moo ko santaane ci réew moo nga xam ne mel ni réewum Sénégal mii tey réew moo nga xam ne nii hôpital yi matut école ya ñuy jànge matut ay mbaari gi tax lañ fay def ñu fay jànge nit man faa yor ay 80 nangam milliards ci alal di ko fa am te ñaari milliards donc nit mënu ko lekk ci ak dundam kon loolu lu ñu war a seet la bu ñu amee ngor am jom loolu lu ñu war a toppatoo la jiñuñu kenn néewuñu kenn def leen mais ku ñu fi gis ak alal joo nga xam ne nii toll na noonu amul dama doon liggéey amul dama doon def lii sa kenn ku fi sab liggéey may loolu amut dëgg nañ ko waxante réew mi bañ fi dalee dégg milliard la réew mi yàqu il faut nag am réew bu ñu nekkee ay nit ñëw yàlla moo xool ndaw ñi dénk leen réew mi nañ ànd ak ñoom ci dénk gi mu leen ko dénk jàppale leen mais sunu réew mi 95% yi ñuy wax de ni ñooy jullit ñi man de man na maa waat ni 95% yi ñu soxor lañ ñu bañ seen bopp lañ ñu bañ diine l'islam lañ ñu bañ réew mi lañ ndax li tax 75% yi ñu bañ réew mi lañ am réew nan nga fiy nekke te doo wax jàmm discours yi ñu dégg yëpp da ngay dégg kuy wax naa réew mi lii mu nekke nga xam ne ci jàmm dong la ñu nekk ñu koy jàmbat at temps yi passé rond-point boo romb police nga fa seen pneu oto yi sax da daan peer ci rond-point yi kenn ñemewu la nooyi ñuy tëj nit ñi guddeeg bëccëg di rey nit ñi ba 80 et quelques personnes dee fi ñii fi génn ñëpp di dem ci kilifa diine di def ay intervention yaa rasulullah seere na ni ba loolu Macky Sall di ko def kenn génnul woon dem ci genn kilifa diine wax fa lii nga fay wax tey ñu dégg ko am réew nag suñ fi nekkee te duñ wax dëgg ci musiba dong la ñuy jëm mais musiba yi nag ku yaakaar ni yow da nga koy wax wala nga di ko dox ba musiba am ci réew mi nga yaakaar da nga ciy mucc musiba day mënta passé feebar xamatoo fooy teg sa tànk mënta passé am problème du lijjantiku ñi fi yor ay milliards ba am yaakaar yi deen ñoom bu réew mi doon dugg ci gutta ñoom dañ ci mucc nax nañ seen bopp rek la ñuy nax ñi fi wax ñëpp ñi ci ëpp ab yar amuñu ko ndax am nañ xaalis amug wér tax ñuy génn di yëkkati kàddu yoo nga xam ne ànduta ko yar ànduta ki teggin amaa ñu bokk Pastef amaa ñu bokk ci beneen parti réew mi daanaka li fi ëpp 75% yi ñu soxora fi nekk ak ñoo nga xam ne kenn yaru leen parce que kenn warul yëkkati kàddu yu ñaaw di ko teg sa moroomu jullit ak ku mu mën a doon am nañ justice teg nañu suñuy loi ku def lu dul yoon nañ ko yóbbu fa mbaxana nekk benn ñu ànd ak moom lijjanti ko mais nekk ci débat yi ñu def ci télévision yi état daf ci war a jóg amu ci benn débat boo nga xam ne bu tegu ci dëgg la nekk fa di xas ay nit di wax loo nga xam ne dara du ci dëgg loolu lañ war a fexe ba mu jóge fi mënuñu nag luubal alali réew mi ñu lay lijjanti ngay dem ci ay kilifay diine naan réew mi bi ñu fi nekkee ba léegi réew mi doxul réew mi dafa mus a dox daanaka
bu fekkee ci dox ñàkk dox gii ngeen di wax prioritaire ak nangam mais mus na dox kon wax leen dëgg te yàlla tax kenn ku nekk nag réew mi nag dafa am mbon gu mu dugg goo nga xam ne mooy kenn ku nekk sa intérêt personnel rek moo la ñor waral ay oto tabaxal kër yu rafet takkal ay jeeg nekkal ci sa bopp di tiitaru ñu lay wone lii rek moo fi nekk mais pour maanaam nga dund fi diine pire ak wax dëgg yàlla gi nga xam ne dara nekkul li ci soo noppee dem liggéeyi dërëm loo am xam ne lii la yàlla jox loolu moo amatul ci réew mi attan nañoo fenal nit ba nit ñëpp bàyyi ko ñu lay fay ci loolu ngeen defe ne su ngeen taseeg seen borom dana neen ñii fi nekk ay milliardaire lu ne ñu yor ko ba tax ñuy wax bu ñu xoolee ci julli gi ren kii ñuy wax représentant sëriñ bi te mu nekk fii nekk ci guy Masalik gi naan man de jàpp naa ne bu ñu ñëwee ci jullikaay bi di julli sëñ Moustapha moom sëñ Abdou Khadir moo fa war a am kàddu bu ñu paree mu joxe message u sëñ bi soññu jullit ñi ñu dem ñibbi mais du caagi nag jumaay dañ la koy defarloo nga def ci man ba jumaa ji bañ la ko joxee yow bañ la sëñ Baara tegee ci yoonu bopp yoonu murit yow sëriñ Mbàkke yu fay nga jiite ko am na ñu génnan di dingat lu ne ñu koy wax damaa génn def vidéo ni leen xalifab sëriñ Touba la mu def kenn ci ñun ku ko xam amut kon li ñu war a def mooy jàppale ko mu liggéey bi nga xam moom la ko sëñ bi dénk yow liggéey loolu biñ la ko liggéey loolu liggéeyee nga ko na mu rafete ñëpp teg na ci seen bët dërëmu murit yëpp murit yi boole ko ak kilifa yi ñu bëgg lu baax ñëpp nekk ci diine boole ko ba nga liggéey ko ba liggéey bi egg man saa bu nekk damay wax ni la ma jàppoon mooy jël nitu diine ku xam lu dëppoog jumaay xam lu dëppoog sarti yàlla suñu borom ñu yëkkati jumaa ji teg ko ci loxo mu yore ko nga xam ne lépp lu ñëw mu xam la cay atteb diine mais Mbàkke yi ñu ni ko jërëjëf def nga li la war mais na fa représenté sëñ bi Dakar mais jumaay ji moom na ci loxoom génn loolu moo war a na am mais Mbàkke yi fay jumaay Tuubaa ji kenn mus ta gis ñu tase fa di fa mayeb sit Mbàkke bi muy may ay doomam ci biir jumaay ji la nekk ku nekk fa di wax lu la neex man ragaluma li may wax dama leen koy wax ñëpp dégg ko ci jumaay ji lañ nekk di wax lu leen neex laa la wax ñu nekk fa di wax di taggaateeg ki diwa nga ne loo nekk mu nekk ca loolu ba ñuy tabax jumaay ji loolu taxut woon dama ni maye sa doom foo ko defee baax na te ginnaaw maye ba puukare bu nekk am na ca ñun nag doo ñëw ñu teg la dara sëñ bi jox la ko nga bëgg a jël baat boobu di ko di jëmale murid yi foo nga xam ne bëgguñu faa jëm ku ko fi def ñu wax la ko ragaluñ ci dem kaso ragaluñ ci ñu faat ñu kenn moomuñu ci wax dëgg te kenn duñu yilifaale ci lu dul dëgg nag koo mën a doon nag lii mooy dëgg soo julee ba noppi la nga war a wax amoo yow xamoo ku ñuy topp ku ñuy farfarloo wala ku ñuy topp ci xeex ba nga naan yàlla bu fekkee ni da ngaa xeex sa askan yàlla de bu askan wi wàññi ko yàlla da lay sotle yàlla kay fi mu ñu doon sotle mooy bi ñu Macky Sall di bëgg a rey ba rey fi nangami nit yàlla sotle ñu ba ñu génn ci loolu génn nañ ci ñii it liñ leen mat a baloo xel te war leen a bàyyiloo xel mooy nii ñu def réew mi ba nga xam ne réew mi kenn mënu koo yor mu naqaree yor nguur gu dem bay bëgg a jeexal iñaane sa moromum nguur gi war a toog tax nga yàq réew mi lépp bor yoo nga xam ne kenn mënu koo fay lu ne nga dugg ca di nommer ay nit ñoo nga xam ne deesu leen mën a fay sax salaire lu ne nga def ko ngir ñi ñëw ñi la war a wuutu duñ mën a gouverner soxor googu nga xam ni moo law ci nguur yi ñu jiite woon soxor googu moo raw ci réew mi képp koo nga xam ne nii da nga yem ak ñi jamono jàngandoog ñoom wala nga leen li ñu am soxore nga leen ko te bu ñu ñëwee naa yàllaay joxe nguur ak jumaay lañ fal jumaay buñ ko falee bu ko Sonko waxul woon jumaay bu joxoñan keneen kookaay nekk président foo ngeen nungul yàlla li mu ko may ni ñu leen nungule woon yàlla li mu leen may ba ngeen nekk fi jiite réew mi noonu ngeen ko war a nungule loolu te dindi soxor ci seen xol yi soxor nga du yéen dong de réew mi genn wàllu nit ñëpp a soxor te soxor du leen jariñ dara coono buñ dugg soxor ñu ko yóbbee fii laa toogoon ni leen di ngeen gis ñu dem ci kilifa diine yi naan ñi bi ñu fi nekkee ba léegi dañuy toppee tëj nañ diw ak tëj nañ diw fii lañ gis koo nga xam day woote woo sëtub sëñ Tuubaa di sëtub sëñ Baara mu dem ci sëñ Muntaxa naa ko Farba Ngom ak Tahirou Sarr ñi ngi ci kaso bi te Farba Ngom loo mos a yëngu mu nekk ci Tahirou Sarr loo mos a yëngu mu nekk ci sëñ Muntaxa lu mu woote murid yi dëggal yëpp ña nga ca amul kii amul kaa ku dëggal ku nekk yaa nga ca di ca def sa kemt lay kartan te ñëpp moo leen ca man moom moomee la muy woote dara ngeen ci deful te nag loolu mu def noonu bu ñu dee ñun du ñuy nandate kenn ku nekk dërëm dong ngay wut dem fa ànd ak sa nit mu filmeel la sëñ bi ñu teg ko ci YouTube bi bu ëllëgee bu la kooka gisee ka ñu tëjoon bu génnee ki milliardam naa la yow bi xeex bi nekkoon nga ci pourquoi bi Macky Sall di rey nit ñi defoo woon noonu pourquoi bi Macky Sall di rey nit ñi fii envahir réew mi yëpp fu ne mu teg fa police teg fa gendarmerie kenn mënatu la doxi sa benn yitte loo dox ñu jàpp la tëj ci kaso bi pourquoi booba demoo woon ci sëñ bi wax ko tey ñu tëj koo nga xam ne li tax ñu jàpp ko kenn niwu ko yaa def
dañoo gis ñu yor alal joo nga xam ne nii kenn xamul nu mu toll dinañ leen lijjanteeg ñoom fan lañ ko jëlee loolu nag si yoon moo ko wax yoon a ca ne di ko lijjanti ku dem ci kilifa yi di leen booleet du ci jariñ dara réew mi bi yéen ñii ñëpp di wax bëggu leen woon Macky Sall jóge fi parce que loolu moo leen di arrangé lii Farba Ngom defal lii Macky Sall defar Farba Ngom ba tey jii mu dugg ci guta Ablaye Wade defal na ko fi ay nit yéen ñii di wax ñëpp Ablaye Wade defal na leen ko ñaataa ci nekk ay milliardaires yoo nga xam ne Ablaye Wade leen jox li ñu yor ñun xam nañ li xew de ànd gi ngeen ànd ak Macky Sall du wan dara lu du mu di leen joxe xaalis ngeen koy joxe addiye ñu di leen naw pour ngeen yaakaar ni da ngeen di yëkkati addiye joxe ko pour ci seenu tur mu rëy goo nga xam ne nii ñun dañuy tiit ba lu ngeen waxati ñu def ko fii nga dajale nit ñi ci guy Masaalikul Jinaan ñuy wax nga naa jërëjëfe Sëñ Tuubaa ñëpp ni jërëjëfe Sëñ Tuubaa nga naa nee leen jërëjëfe Macky Sall ñi lànk nit ñi Sëriñ Tuubaa lañ gëm te moom lañ àndal amuñu dara lu ñuy ragal ci loolu bàyyi leen jël daraja di ko jaay fu mu wërta jaayoo ku koy jaay ci pastifu liggéey Sëñ Tuubaa nga koy jaay am xam-xam bu leer di ko wax di ko def fi nit ñi fi Sëñ Tuubaa tegoon tànkam nga jéem fee teg nit ñi mais pas di leen jéem a détourner ak di jéem a yàq seen xel ñi yemba di ñëpp nit ñi dëpp nañ leen parce que réew moo nga xam suba gu ñu xëyee ñëpp a fi nekk di jàmbat te ñuy jàmbat yor nañ lu dul jeex ku ci nekk ay xaalis bu dul jeex a nekk sa poos ngay sol yére yu rafet di war ay oto ba pare foo toll yaa ngi jàmbat ay gor sax doonu leen ko santu leen yàlla gërëmu leen ko nit xanaa bu xëyee wér ceeng bennam ciram manquewul loola donc doyen na mu sant yàlla suñu borom mais du ngeen ko def fii ngeen di nekk jàmbat réew mi doxul tey ñi koy wax ñëpp ay borom alal lañ kër yu rafet lañ yor di war ay oto nit ñi dox ab dépasse te leen ñooña di sant yàlla yow nga nekk fii suba goo xëyee te li nga ci jublu ci réew mi doxul googu wallahi asim du yërëm nit ñi déstabiliser leen pour ñi ñu àndal pour ñu war a taxaw réew ba réew mi dox loola sooxe te yàlla suñu borom de bu nammee ngeen jóg yaakaar ni opposé wu mooy tax ngeen man ci lii yàlla def dara te lii yàllaa ko def du kenn nag yàlla suñu borom moo ko def bu ngeen yaakaaree ni da ngeen di jóg opposé wu ak lu ngeen mën a ñaan man maa leen ko wax dale leen bàqara ba naasi di ko jàng di ñaan yàlla alak ñi fi nekk wallahi asim du ko mën a def du ko mus a def parce que réew mi da ngeen di wax mag ñu baax ñi fi tëdd ngeen di leen di tiitaroo mais mag ñu baax ñi tëdd ci réew mi dafa am ay seeni sët yoo nga xam ne fa ñu tegan seen tànk ñoom ña ngi fa teg yàlla na mu ruse woon ñooñu noonu la leen di ruse mais pas ñi fi tëdd dañoo def li leen war ba dem tëdd faw des leen di doon ca loola seen sët yu baax yi fi nekk ak seen doom yu baax yi fi nekkoon doon leen ca loola teg seen tànk fañ ko war a teg waxuma ñi ko tegul fañ ko war a teg de ñooñ sama yoon nekkul ci ñoom lijjantiwuma leen gëmuma leen man mais ñi teg seen tànk fañ ko war a teg nekk ca la seen maam ya nekkoon ñooñu la yàlla rus ba réew mi ku fi bëgg andi musiba doo ko fi andi feek ñi ngi nooyi di nekk ci réew mi teg seen tànk yi fa ko seen maam ya tegan muy buum goo nga xam dafa càllawal ba ca rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mi diine ji wàccan ci moom mënu leen a fexe ba jàmm duñ ko am dañuy sant yàlla di am jàmm di dund di sol lu rafet dara mënu leen ko ci nit ñi soxor gi ngeen nekkee yàq xelum nit ñi suba gu ngeen xëyee réew mi doxul mais réew mi doxul mooy la loolu di ngeen ci jóge soxor ba nga xam ni kenn mën la ko wax ndaw ñi ñëw nag moom ñi ci ëpp ñëpp ku ci amub yar ñane Pastef ak ñane fëlee ci yem tey suñu justice bi nee nañu justice bi mu ngi mais damaa yaakaar man justice bi buñ ko jéemee technique ci yoon it day yokk reewande gi rek parce que lu neex nit wax fa mu nekkoon maa yaakaar ni Sénégal dictature ko yor parce que xool mais jéem a teg yëf yi ci yoon soo ko defee nit ñi gën a réew rek di gën a wax lu leen neex te ab jullit nan lay tooge di wax moroomam jullitam lu dul dëgg da nga war a nekk ba mu génn wax loo nga xam ni du noona nga génn ni ko lii d'accorduma ci tey d'accorduma ci ëllëg te da nga ko wax ci ay teggin da nga ko wax na nga ko war a waxe sëñ Tuubaa moom ku génn di déstabiliser nit ñi di leen jéem a jaarale foo nga xam ne nit sëñ bi santu la ko ñun dañuy génn wax ak yow ni la lii sëñ Tuubaa santu la ko nañuy def lu ñu war a def ci turu sëñ Tuubaa di wax lu ñu war a def ci turu sëñ Tuubaa boo dee ndaw ñu teg la fi béréb teg la fa ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa da nga fay doxe na fa Sëriñ Tuubaa doxe kilifa gala fa teg na muy doxe nga doxe ne Sëriñ Saliou Mbacke noonu lu dul l'islam awma ci defar awma ci yàq ngeen bëgg a jël l'islam ji ak yi pouvoir yi ñu leen jox ci yoon wi di ko xeexe ñenn ñi di ko yaakaare ni da ngeen koy défendre seen alal ak jub mooy défendre alal yi nit ku mu mën a doon seen alal yi ngeen yor yëpp amu leen ko ci njub nit nan lay mën a yoree milliards yu dul jeex ñu naan appareil yi ñu defee jalis amul ci réew mi nga denc ko nit jullit nga scanner yi di paan ci réew mi
docteur yi oto bu baax sax duñ ko yor jàngalekat yi oto yu baax yoruñu ko yéen taxawaalukat yi nga xam ne tekkiwu leen dara yéenay war oto yu rafet yi tabax bëgg a tabax réew mi yëpp ba mu yàgg ñu di leen ci bàyyi pourquoi ñi jàngi woon am seen i diplôme di liggéey bi ëpp ci réew mi gën a métti muy ñi nekk ci armée bi li ñu daj yéen da ngeen a daj génn wàll xanaa buñ doon yëkkati salaire yu baax ñooñu docteur yi ak jàngalekat yi ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci armée bi ñooñu lañ ko war ñoo waroon na ëpp salaire ci réew mi mais kenn defu ko bu da ngay juddu am sa bac rek dugg ci politique bi balaa ëllëg ngay tabax ay château yoo nga xam ne kenn xamul nu mu toll ñu bàyyi la ci ngay sàcc alali réew mi ñu bëgg ko cee bàyyi ak koo mën a doon muy ñi fi nekk ak ña fi jóge bañ dalee sàcc alalum réew mi ci Senghor la woon ba mu nekkee président de la république ba léegi ñëw ci Abdou Diouf ñëw ci Ablaye Wade ñëw ci Macky Sall ñaar fii nag dafa yéese nag bi mu dikkee ci Ablaye Wade ba ni mu agsee ci Macky Sall moom foofu moom fi la raay bi téene réew mépp yàq nañ ko ci lañ tàmbalee dégg milliard te Sénégalais yi xamuñu milliard mooy ñaata yow ñaari milliards boo juddoo am 20 ans ñu jox la ko ñaari milliards pour ni la dundeel képp buñ liggéeyati dara ngay dund di nga dund ba deete doo ñàkkati dërëm ah yéen wolof kaw yii ak wolof yi sama morom yi léeralu leen milliards ñaata la ñuy wax naa diw 80 nangam milliards la ci yor ak ay 400 milliards mooy alali ji mu yor ci léppam buñ ko boolee ay këram ak otoom ak ay biens waaye mais nañ waxante dëgg ay nit nekk fi feebar bis bu nañu wane ci télé yi ak réseaux sociaux yi koo nga xam ne mi ngi feebar ak doomu aadama ni mu toll suñ borom kenn ku rey benn bakkan mel na ni ñëpp nga rey benn nit moo gën àdduna ak li ci biiram kenn nit feebar fii ci réew mi ñu koy seetaan ba mu faatu nit sàcc fi milliards yi réew mi denc ko fi ñu war a defar ay tëli defar ay hôpital tabax ay école duñ ci def dara dañuy yor alal ji di ko sàcc di ko tiitaroo di ko genn wàll gi yëpp di ko demee ci jigéen ñi dañ ko waxante rek li fi seen maam yi bàyyi woon ñëpp a ko fi bàyyi ñëpp muy man di yéen di keneen ay daara lañ yoroon daan jàngale di def ci bopp nit ñi diine léegi ku ci ubbi daara sax da ngay fexe wuti foo jaar pour ñu mën laa financer ba nga takk cay jéeg jënd ci oto bu rafet di laaj di def ci seen bopp donc kenn waxatul ngir jëmmi yàlla kuy wax ku nekk li tax ngay wax mooy da ngay wax pour luñ la musal nañ seetaat suñ bopp nañ waxante dëgg pourquoi ñuy ragal te bis bu nekk ku ne taarixul islam ku ne gis na fi mu jaar ñi ñu daan dóor ay jaasi di dagg seen bopp yi di leen tàggale seen bopp yi ak seen baat yi tey ku dugg kaso donc boo génnee réglé dootoo wax leneen lu dootoo wax dëgg bi nga duggagul kaso da ngay fen ngir mucc ca di fen ngir am xaalis kenn waxatul dëgg ci réew mi gennaal gépp waxuñu dëgg mais mënu leen a fexe ba réew mi ngeen déstabiliser ko réew mi procès lañ ñu jaay procès boobu ñu ànd ci ñun dañ ko gëm ànd ci donte ñi ci ànd duñu ànd ak ñoom ci lu dul noonu buñ ko defee ñu wax ko seen gone yi nga xam ne ñoom it dañoo nekk ci réseaux sociaux di saaga nit ñi ak di leen wax lu ñaaw d'accord ñoom ñoom te duñ mos a d'accord ak ñoom kenn ku nekk kay kala mag da nga ko war a jox ciru mag kala mat bàyyi nga jox ko ciru bàyyi ki la mat rakk nga def ko ciru rakk loo yëkkati ba koo teg ci deru nit na nga xool ba xam est-ce que buñ ko tegoon ci sab der dina yell ci sab der wala déet bu boobaa doo ko def mais pourquoi tey réew mi lu neex nit mu wax ko nit lu ñaaw lu ne ñoo ngi ko fii dégg bu kilifa yëkkatee baatam jox la ko baat ba nga bëgg koo jaay nit ñi di leen ko yóbboo ci leneen loo nga xam ne nii ka moom tariixa bi wóotewul loolu ka lay doxloo la wula lool lii rek moo nekk ci réew mi lii dong moo fi nekk leneen nekku fi kenn moomul nag nit ñi ci comme kilifa yeeg ñëpp a maase bàyyi nit ñi ci kenn ku nekk lii di wàllu àdduna kenn ku ne nga xool fu la neex nga bokk fa loolu di ngeen ci ba nit ñi mais du ngeen jël kàddu sëñ bi mukk bëgg koo jël di ko jaayee nit ñi di ko jaay ñii di jouer ay film yoo nga xam ne nii ña tax ñu koy def defuñu ko ngir jëmmi yàlla defuñu ko ngir jëmmi yonent bi lañ koy def alal képp lañ ciy wut boo lëgee bu ko kooko gisee jël ci milliards ya mu sàcceen jox la ngay jëndi oto wala mu may la oto ngay tiitaru loolu dafa am benn njariñ suñuy wax dañuy wax loo nga xam buñ taxawee bis bi ca kanam yàlla suñu borom mu gërëm ñi ci loolu mooy njariñ wax ji am njariñ yi ngeen di def yëpp jëmul fenn la jëmul kilifa yëkkati baatam teg ko ci sa loxo nga jël baat ba di ko jaayee daraja foo dem ñu tegal lab sees ngir jëmmi sëñ ba tax ñu jox la ko nga dem bëgg a jël loola jaay ko jënde ko leneen ñun dofuñu de Sénégal lañ nekk di ay nit di ay ndongoy daara nag xam lu bari dara ñu umpul ci li ngeen di def boo nooyee képp xam nañ li ngay bëgg a wax boo geesoo ñu xam fi nga jëm alal yi ñu fi doon joxe yépp ay addiye xam nañ fa mu jógee te politique ko laloon
xuuxal yenn taalibe yi pour wan leen ni leen maa ngi jëf ñu lay naw ci loolu ba boo yëkkatee sa kàddu jëmali leen fenn nga yaakaar ni dinañ fa jëm ñun sëñ Bamba képp lañ yaakaar suñ deret kenn mënu koo am ku du Seexul Xaddim kenn mënta fexe nag ba yoon wi kenn mënuñu ci génne dañ cee bokk jébbalu yaakaar sëñ Bamba ku yaakaar ni yow lañ yaakaar génne ñu ci sa bopp ñu wéeg sëñ Bamba te buñ taxawee fa kanamam dinañu gërëm lu dul dëgg duñ ci musa ànd ak nit te duñ ci musa ragal dañ koy wax lii ñu fi def yépp ay tappale la li war a na leer ngeen war ko wax sëñ bi kenn waxu ko réew mi nga xam ne diine ji lépp dañ koy foye lépp la ñuy foye fii Sénégal fooy caaxaan la ñuy def ba pare lépp ñu wàññi ko tuddee ko sëñ Bamba mais pourquoi loolu mën leen ko dénoncer wax ko sëñ te lu sëñ bi di déeyante nit ngeen déglu ko génn di ko nettali moo fi gën a bari toog fi sa kilifa muy wax ak nit ngay yor sam nopp te yow maadu woo loo fa déggee boo génne naa sëñ bi nee na ko lii sëñ bi nee na ko la li ngeen di wax lépp gennaawal gi dara du ci dëgg waxal sëñ si lu ñu waxul képp ngeen fi nekke ku ciy wax ak kilifa ña fa nekk ñëpp na ngeen seetu li may wax dañuy yore nopp kenn ku nekk di déglu kenn du ci garder secret am nañu ñi ay télé la ñu nekkal ci kër sëriñ si am ñu ay rajo lañ fa nekkal lu sëñ bi wax ñu yónnee leen ko ñenn ñi di sos di yónnee journaliste yi nga xam ne nii genn wàll gi yëpp tekkiwuñ dara dañ leen a jënd genn wàll gi yëpp nag laa la wax ku ci amul ngor amoo jom ci loxoy nit ngay nekk mu lay jox xaalis ngay war a oto di tiitaru di wax lu dul dëgg di sos rek di teg lii moo nekk ci réew mi xam-xam moom nekkul ci bu leen yaakaar ni wax dong wax nii tararari nii may def amul kenn ku ko mënul bu ngeen yaakaaree ni da ngeen di nekk ci réew mi yaakaar ni nit bu la yàlla dimbalee ci nga mën a wax am xel tuuti mais bu la nee ngay wax ni ñëpp wax ñi ñuy tuddee ay intellectuel ñu jàng tubaab gennaal gépp ay dof lañ xamuñu lu ñu war a wax xamuñu lu ñu war a def parce que wax ji dañ ko jéem a teg ci xel mu yow mën nañ laa jéem a nax ay nitam fi ñoo nga xam ne ay ndongay daara lañ yeewu xam li ci réew mi yàlla dimbali leen ci dañuy jub ba pare fit dañ koy am kenn mun leen a tiital ci lii ngeen nekk bu lu ñu ne jàkk xam sëñ Tuubaa nga ca wala nekku ca yi ngeen bëgg a naxe nit ñi du dem de sëriñ bii moom dafa woote liggéey bu tar nekk ca ànd ci ak ña dëggu te nekk ci ak moom ku fi bëgg a jógee yaakaar ne yow défendre sa alal dana tax nga jóg di wax te yow la ñu defal Farba Ngom ba mu nekk ci kaso bi yow moom lañ la defal rek dañ laa waroon a jàpp niñ ko jàppe bu taxee nga yaakaar ni jógee jóg di défendre sa bopp ba tax da ngay ñëw di faral ñooñu benn ngeen kenn tuumaalu ko kenn jiñu ko dara dañoo gis ni li mu yor jaaduwul ci ni ko nit di amee ci réew mi lii rek la nañ ko lijjanti bu leeree mu ñibbi këram bu leerul nag loolu moog yoon la yoon woo moom yéen a ci d'accord pour la toog ca bitim réew tëgg ko yónnee leen ko jàngale ko ci école yi ngeen ciy àtte ku def lu dul loona nañ la ci àtte donte ñun diine amuñu fayda joo nga xam ne nii danañ jël yëf yi teg ko ci yoon ba nga xam ni kon danañ ko mën a teg ci yoon wi ñu ko war a teg ñu bàyyi leen na 95% wu jullit te mënuñoo fexe ba ñu am tribunalu l'islam nga xam ne man mii fi ne la waran ci l'islam ñu war ma ko teg kenn teguma ko ndax lan moo tax teguñu ma ko mooy amuñu àtte diine l'islam te ay réew a ngi fii yoo nga xam boo génnee ñaari tribunal yëpp a fa am tribunalu diine ak tribunal ku nekk ci l'islam ji di jullit soo defee lu dul noonu ñu àttale ci diine l'islam ci tribunalu l'islam bi pourquoi 95% mënuñoo am lool am ñoo nga xam ne amuñu sax 50% wu musulman te loolaa ngay dox seeni réew loolu ñu ñuy bëgg a rey fii yow nan ngay watee ab loi ba pare wàññi ku naa dindi leen loi bi dindi leen lépp kon am na bakar feegu woo defan ci biir ñun crime ñi ñu rey la ñu bëgg a lijjanti ak alali nit ñi ñu yàq ñi ko yàq ak nervi yi nga xam ne du ñuy gendarme du ñuy policier raxam ci biir yi yor ay fital ñooñu faw ñu lijjanti ko ñoom Diomaye Sonko buñ ko lijjantiwul nit ñi lijjanti ko ñoom lii la di sant di gërëm bu baax di jéglu nag di ñaan yàlla di balu ñëpp ak di leen balaax di ñaan yàlla mu defal ñu jàmm ci suñuy xol ndax xol rek ci la jàmm mën a nekk ñëpp am jàmm mais bu dee kenn ku xëy doo wut jàmm lu bon ngay wax di ko def bu boobaa du am jàmm Ndiaga Ndoye ndongal Serigne Salim assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sénégal Info TV, la Chine de tous les Africains, abonnez-vous.